terre Macky Sall baye ni ah terre bu commencé goul yakko ni nga li di doyna war baye terre bi amul njeriñ ni la def ba Dakar ah waw nga li doyna war li ngang comme gem lu segg ni 1000 milliards waaw xolama li hein ni la yakko ba Dakar xam nga li lu nen ah waaw tium lele la ay li neexul hein wa li neex na de